sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin. sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliimaa. shilaali ilal jannaati baaxin tawassaat wa kulli wa maali zaana xaamin musassisu. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana nettalib soxna Faati Ja ci bi ñuy sanc Tuuba radiyallahu taala anha ci atum wasasin 1306. sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu dafa jóge Daaru Salaam dikk. bi muy dikk ànd nag ku ñuy wax sëriñ Moor Xabsaloo, sëriñ Buuba Ja, sëriñ Moor Golbi, sëriñ Ibrahima Jéey, sëriñ Omar Soose, sëriñ Masamba Kanni Buso, sëriñ Ibrahima Buso, sëriñ Mayaasin Umi Jeng, sëriñ Mbakke Ramata, sëriñ Abdurahmaan Lo radiyallahu taala anhum. ñii la àndal léemu ci Tuuba. foofee jumaa ji nekk gudde keroog la fa njëkk a fanaan. booba nag am na guy gu nekkoon fii kër Cheikh Muhammad al Faadal Mbakke radiyallahu taala anhu nekk. mu léemu ko fii barabub sëriñ bi nekk tey ak bépp maanaam garab gu tudd noonu moo fi nekkoon. fi la sëriñ Tuuba xaadal wallaahu maxtaaralahu fanaan ak sëriñ Moor Xabsaloo ak sëriñ Abdurahmaan Lo radiyallahu taala anhuma. ña ca des mu yebal leen fa guy googee nga xam ne gaynde yi dañu leen di wër ba asamaan set. bi ñu xëyee sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu wax sëriñ Abdurahmaan Lo wutal ma sawara wu ma tàngale sama satala gi ba mu nugg maanaam xaw a tàng. mu jóg wuti saw sëriñ bi fi tasu ko mu jëm penku. mu dox tuuti yem ci ay pël maanaam ay xeeti nit lañu yuy rat meew. mu ñaan leen sawara ñu may ko. ba mu dellusee ba ñu julli fajar ba sëlmal nes tuuti pël yooyee jaar fa may leen meew walla soow ma ñu doon ratt. sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu ne leen man ngeen koo jëfandikoo. ba ñu noppee sëriñ bi ree ne leen lii ngeen di jëfandikoo ci pël yi am ngeen ci kumpa maanaam am ngeen ci lu ngeen xamul. pël yi kat ay jàkkal lañu. baat bii nag fii laa ko mas a déggee. jàkkal mooy koo xam ne daa reer ba regg sox sak fetal ba mu baax di wër ci guddi gi koo dajeel rey ko jël alalam. fi mu ne dañoo rey woon nit jël seeni alal. nag yooyee dañu koo jële ci ay nit waaye li ñuy jël alali jàmbur fanaan gi ñu fanaan ak ñun fii
ba ba ñuy faatoog seen nag yi ba ba ñuy raaf maanaam ba keroog seen nag yi di jeex lu laal ci ñoom xaram na sawara ndax guddi gi ñu bokk fanaan ak ñun fii ahlul badar da leen a wër ba asamaan set ba yoor yoor jotee nag ba nga xam ne ña fanaan ca guy ga dikk nañu sëriñ tuuba qaadal wallaahu maxtaaralahoo ne leen dama leen bëgg a xamal ñeenti buum yi jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala toog leen ab diir te ànd akub dal buum yooyee mooy xam yàlla ak ragal yàlla ak jaamu yàlla ak àgg ci yàlla subhaanahu wa taala ragal yàlla moo di ragal a def li muy tere te sax ci li muy digle jaamu yàlla sax ci li muy digle ba fàtte li muy tere te mooy laa taxaf na jawta àgg ci yàlla mooy sax ci li muy digle bàyyi li muy tere ba say cër fàtte ko foofu mooy wa atul buyuuta min abwaabiha ku ci yegg dugal nañu la ci néeg bi nga xam ne ku ca duggati daa jaar ca bunt ba bu la dofi séenee ak teraanga ji ak mucc gi ci lépp luy lor daw wutsi la ñu ne leen wa atul buyuuta min abwaabiha néeg bi daa ab buntu jaar leen ci bunt bi wér na soxna si radiyallahu taala anha nee na lii la leen sëriñ tuuba qaadal wallaahu maxtaaraloo njëkk a digal ci tuuba sanc bi nag am na juróom benn weer yoo xam ne weer wu nekk ñu mbaar menn mbaar ba muy juróom benni mbaar ci juróom benn weer yooyee sëriñ tuuba qaadal wallaahu maxtaaraloo dane bu ñu fi wal maanaam dëbb dugub bu ñu fi dëbbe kuur maanaam dëbbukaay lu ñu fiy jëfandikoo nañu ko dem yóbbu ko ba daaru salaam dama fi def léemaay maanaam muslaay guy bañ dëbbu fekk juróom benn weer yooyee di mat wér na wallaahu aalam نبيت كل مقبرة بفارا لما يساء دوام ساكرا يا الله يا رحمن يا بصير غالب يا رحيم يا نصير sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey